boo leen déggee kuy woo seen tur guddi bu leen mës a tontu ndaxte du nit. ok gars yi yàgg nañ dégg ay wax comme genre boo leen déggee ku leen di woo bu leen teel a tontu même bu fekkee ni baat boobu noonu xàmme ngeen ko ndax yenn saa yi jinne yi fa la ñuy jaar pour jot leen. léegi nag histoire tey si loolu lay concerné ay nit yoo la xamante ni dañoo dégg ay baat yu leen di woo wante ñoom malheureusement dañoo tontu. bref ñu ngi si 24e histoire koor gi pour ñu ko xamul chaque jour dinaa posté benn vidéo ba koor gi jeex loolu tax nga abonné wu nga activé cloche de notification bi ndaxte bu ma dugalee rek YouTube envoyé leen ko. léegi nag comme ni ma leen ko waxee tey ñetti histoire lañ am wante dernière histoire bi foog naa ni moo gën a till si vidéo bi ndaxte abonné bu ñu ko raconté nee na dafa dégg ay baat yu koy woo ci àll bi wante malheureusement mu topp leen wante lu mu fa gis dootu ko mës a fàtte. léegi nag bu leen fàtte aimé vidéo yi bu ñu doon jouer moi au moins foog naa ne man maay gagné ndaxte man moi au moins damay posté benn vidéo chaque jour te yéen doo leen aimé léegi aimé leen ngeen partagé ko ma wax leen bu fekkee da ngeen tiit bu leen seetaan vidéo bi. Get inside! Hurry! Story. ok pour mes histoire bi abonné bu ñu ko raconté mu ngi tudd Mbaye comme d'habitude Instagram la ma ko envoyé bu fekkee yéen tamit am ngeen histoire ñëw leen Instagram ngeen partagé ma ko incha allahu rabbi lu mu yàgg dinaa ko partagé sur YouTube. léegi nag Mbaye mu ñu expliqué que ni chaque année école bu tëjee day dem vacances village ba seeti maama moom nag moo ngi expliqué que ni village bi nekk na village bu calme am na fay xarit day gis waa famille am te en plus day tax mu changé air Dakar bi nee na daal village bu neex la wante nee na benn guddi lépp si la changé ndaxte guddi soos noonu lu garaaw moo ko dal. Mbaye nag moo ñu wax ne bu mu nekkoon seen village daan loon teel a tëdd ndaxte day toog a xaritam ne ñu waxtaan ba ay côté fajar ku nekk door a dem tëdd moom nag nee na guddi bu lépp xewee guddi soos noonu bizarrement ay côté 21h yaram bi commencé di tiis comme si dafa waaj a feebar et saa yooyu noonu ci la waxee xaritam yi tey foog naa ne du ma fi guddee rek ñu ne ko ok garaawul mais nag neen directement bu dem seen kër bu fa eggee mu expliqué maam mu ne yaram bi day xaw a métti tout ça maam ji ci la ko ne demal tëddi nee na guddi soos noonu sax mënu loon reer normalement ndax dafa sentir ni dafa commencé di feebar moom nag neen ci la tëddee wante mënu loon nelaw fekkente ni waa kër gi yëpp tëdd nañ moom nag mu expliqué que ni mu ne kër gi dafa xaw a yaatu te en plus moom kese mooy fanaan si néegam ndaxte ci kër googu noonu presque nijaayam yi ñëpp am jabar amul benn góor daal mënu loon fanaan ak keneen à part moom kese nee na moom kese moo nekk si néeg bi benn détail bi important en tout cas Mbaye neen bu fa tëddee bëggoon na jéem a nelaw bàyyi côté 1h du matin ba léegi mënul gëm rek maam ci la duggee ci néeg bi rek laajte ko mu ne baa yaa ngi tane sa yaram bi tàngatul et tout ça Mbaye ci la ko ne non heure yi ça va alhamdulilah mu ne pour mu dalal xelam rek wante nee na bëgg ko woon sonal bëgg woon expliquer que ni mënuloon nelaw maam ji ci la génnee neen maam ji bu mu génnee noonu la fa tëddee ba benn moment rek ci la nelawee Mbaye neen ba ay côté 2h du matin rek ci la yeewu commencé tiit ñàkk tooy xeeb wante nee na amoon na benn sentiment bizarre xamul lan la te en plus nee na dafa yeewu xamul lan moo ko yee instant yooyu noonu Mbaye neen moo ngi toog ci lalam ba benn moment rek ci la commencé dégg am na ku koy woo Mbaye nee na automatiquement dafa jàpp ni maamam la rek ci la jógee pour jéem a tontu wante ci la sentir ni baat boobu noonu dafa xaw bizarre trop mu bañ a tontu ndaxte nee na ay xaaju guddi la presque ay 2h du matin. kon neen ci la fa taxawee ci biir néeg bi mu décidé xaaraat mooy baat boobu noonu woowaat ko Mbaye neen mu taxaw quelques minutes baat bi woowaatu ko ci la ne peut-être dama yeewu rek peut-être si ay gént laa newoon mu décidé mooy dellu pour dem tëddi wante moment yi na exactement ci la déggaatee am na ku koy woo wante neen bii ba baat boobu noonu dafa xaw a changé comme si baatu maamam la te Mbaye nee na moo ngi war ni la première fois du maamam moo ko woo instant yooyu noonu rek neen ci la génnee jàpp na ni maam bi moo ko woo amuloon benn njortu ni que ni change benn affaire bu garaaw la neen bu mu génnee rek xool si ëttu kër gi fekkante ni lépp a ngi lëndëm à part weer bi amul benn lumière instant yi noonu Mbaye neen gisul kenn benn détail bu important Mbaye nee na baat bi lu mu koy woo yëpp ba léegi tontuwul ba léegi waxul naam moo ngi taxaw rek di déglu instant yooyu noonu comme ni ma leen ko waxee kenn newul mooy si ëttu kër gi fekkante ni garabu mango yi moo ngi fa rek ci la déggaatee baat boobu noonu di ko woo wante bii pa dafa gën a fort baat bi comme si moo ngi mooy si biti instant yooyu noonu ci la ne est-ce que sama maam génn ci biti wante affaire bi doy waar ndaxte comme ni ma leen ko expliqué affaire bi ay côté 2h du matin la maam ji bu fay def rek Mbaye neen ci la commencé di avancer di dox bu mu eggee si côté garab mango bi exactement desul lu dul tijji bunt bi rek mu génn pour xool maam wante neen moment yooyu noonu baat bi ci la ko woowaatee baatu maamam la baat bi bii ba dafa fort trop comme si ku ko yuux Mbaye
nee na ci la naroon ne maa ngi ñëw wante moment yooyu na exactement rek bi mu naroon tijji gémminam pour tontu rek moment yooyu noonu ci la déggee am na ku koy woo ci ginnaawam ku naan bul tontu di yuux Mbaye nee na instant yooyu noonu tiitaange ci la ko jàppee mu tourné xool kan moo koy woo rek ci la gisee ni maamam la moo ngi daw di ñëw si moom Mbaye neen bu mu gisee moom maam ji ci la waxee maam ji mais yow dégg naa sa baat ci biti falaa naroon dem wante maam ji waxul dara waaye neen bu mu xoolee maam ji kanam bi dafa changé comme si dafa tiit noonu la jàppee loxo Mbaye bi rek xëcc ko yóbbu ko ci biir néeg bi Mbaye nee na moom maam ji bu eggee ci biir néeg bi moom dafa jaaxle comprendre lul ci la ko nee mais lan la lu xew maam ji ci la ko nee mais yow dafa dof nit woo la rek ngay dem instant yii noonu Mbaye ci la ko expliqué mu ne dama dégg yow nga may woo sa propre baat rek maam ji ci la ko nee yow xanaa xamoo ni village bi yenn saa yi day dégg ay baat yu ñu woo te baat yooyu noonu képp ku leen mënti tontu dina réer bu mu déggee loolu ci la laajee maam ji mu ne réer comme naka comprendre mu loo bëgg a wax maam ji ci la ko ne boo tontu woon baat bi xamal ni kenn du la gisaat ndaxte ki ngay dégg mu lay woo du nit dala bëggoon yóbbu Mbaye nag neen bu mu déggee loolu tiit na trop ndaxte mosuloon xam ne lu mel noonu moo ngi woon si village bi nee na guddi soos noonu sax neloo woo si néegam ak maamam la mujjee fanaan nee na ci lendemain bi ci lay découvrir waate benn affaire bu garaaw ndaxte ci biir village bi am nay nit yu bëri yu jot a réer te moom neen d'après lu mu dégg nit yooyu noonu am nay baat yu leen doon woo ñu tontu moom nag nee na si village bi mooy nit yu réeroon noonu presque ay semaines après la leen gisaat te buy ñëwaatee xamuñu fu ñu demoon en plus xamuñu guddi soos noonu lan moo leen doon woo. nee na Mbaye moo ñu wax ni vacance boobu noonu moo mujj bu mu dem kër maamam ndaxte nee na toog na presque 10 ans après la fa delluwaat te neen lan moo ko fa delloo dafa doon takk jabar léegi nag gars yi histoire bi nii la jeexee Mbaye nee na loolu gëm na ko à 100% ndaxte guddi soos noonu daa dégg mooy baat maamam di ko woo te wóor na ko ni baat bi ci biti la doon jógee mu gis maamam si ñëw si ginnaawam mu ne xam na ni histoire yooyu ne existé na léegi nag yéen wax leen ma loolu xalaat ci commentaire yi moom personnellement ku ma woo du ma tontu loolu mooy conclusion bi léegi wax leen ma loolu xalaat ci commentaire yi ñu dem si deuxième histoire. léegi gars yi pour deuxième histoire bi nekk histoire bu xaw a gàtt abonné bu ñu ko envoyé nag muy tudd François muy expliqué que ni si village am dafa am benn garabu guy bu nekk si digg village bi wante mag yi dañuy wax à chaque fois bu leen jege garabu guy yi guddi wante François yàgg na jàpp ni loolu ay wax kese la wante benn guddi lépp fa lay xewee François muy expliqué que ni ay côté timis fekkente ni pare na football moom a xaritam yi rek neen bu mu doon ñibbi si benn si xaritam mu ne gunge ma am na lu may jël si mooy si beneen côté village bi François muy expliqué que ni këram ak terrain bi sorante wuñ wante bu décidé ànd ak xarit bi wante neen bu mu doxee ba benn moment rek xarit bi ci la ne am na lu ma fàtte terrain bi François ci la ko ne mais yow da nga dof xarit bi dem moom ci la décidé delluwaat seen kër wante nee na yoon bu muy jël forcément il faut nga aw mooy si côté garab bi si côté garab bi guy googu noonu François ne noonu la doon doxee muy jël temps te bis passé fekkante lépp lëndëm na mu ne guddi village am presque kenn du dox ba benn moment mu egg exactement si digg village bi maanaam si garabu guy yi instant yooyu noonu moo ngi romb nee na fàtte na sax mag yi li ñu doon waxee tout ça mais mu tegee quelque part rek ci la déggee am na ko koy woo François nit ki boo ko ñaari yoon mu ne mu tourné xool gauche droite gisul kenn ci la ne am na ku may jéem a tiital mu ne mu avancé waat mu déggaat am na nit ku koy woo mu ne mu xoolaat côté yëpp gisul kenn à part garab guy gi dara neewu fa rek ci la ne ci xelam nit ku may woo mu ngi làkkatu ci ginnaaw garab guy gi te jàpp naa ni sama xarit bu mu àndaloon léegi la instant yooyu noonu ci la commencé bëgg avancer wane bu mu tegee benn pas rek ci la remarqué si suuf am na benn nit bu fa jóge dox nee na xamul nu ko expliqué wante suuf si dafa xamoon tooy ci la gisee benn empreinte pas François nee na mu xaw hésité ndaxte benn empreinte kese moo fa ne te suuf si boo ko dëggee genre da ngay gis mooy empreinte yu bëri ci la ne lii doy na waar rek mais bon baat bi woowaat ko instant yooyu noonu mu ne mu tourné mooy garab bi pour jàpp xaritam bi ndaxte jàpp na ne à 100% comme moo koy woo wante bu mu eggee mooy si garab bi tourné ba ñëwaat exactement fu mu taxawoon au départ kenn neew fa ci la ne mais kii ni fa la mën a jaar peut-être mooy si ginnaaw benn kër instant yooyu noonu moo toog di xalaataat rek ci la déggaatee am na ko koy woo wante bii ba baat bi dafa jege trop. moment yooyu noonu François nee na pour la première fois ci la commencé tiit mu xalaat est-ce que affaire yi du ay mbiru ci ne
wante nen mu takk fitam mu déggaatee nit kooku noonu di ko woo rek mu avancé waat tourné waat ci garab bi wante encore une fois gisul kenn mu taxaw jàkkaarloo garab bi wante mu maayoon exactement ci la déggee ku woo turam wante bii ba kooku noonu comme si ginnaawam la nekk. François ne automatiquement mu tourné xool côté yëpp gisul kenn mu tourné waat jàkkaarloo garab bi wante ne mu maayoon exactement benn ngelaw bu fort ñëw dal ci garab bi mu ne xobu garab yëpp commencé di yëngatu et saa yooyu noonu rek ci la commencé dégg ay nit yu bëri comme si ñu ngi ci biir garab bi di woo turam François et saa yi noonu leen tiit na trop ba comme si mënatuloon daw comme si dafa paralysé mu ne tànk yi dañoo bañ carrément et saa yu noonu ci la commencé déggaat ma baat yooyu noonu ñoo ngi koy woo wante comme si ñu ñëw si moom François nee na xamul sax na la ko defee mu ne mu tourné rek commencé di ñali di daw ak doole ci la dawee ba egg seen biir kër mu ne bu mu fa eggee fekkente ni waa kër gi ñoom ñëpp ñoo ngi def seen affaire mu ne mu bañ leen expliquer lu ko dal ndaxte xam na ni gars yi dinañ dal si kawam wante nee na guddi suus noonu mu commencé di gént ay gént yu doy waar lande bu mu yeewoo rek mu expliquer lépp papa ci la ko xoolee mu ne lu tax waxoo ma depuis démb ndaxte garab boobu noonu garab bi dafa am ay affaire yu bëri yu mu àndal wante François neen xamul lu mu bëgg wax papa ci la ko ne ci garab boobu noonu dañ fa doon suul ay nit yoo la xamante ni ay borom xam-xam lañ te bu leen suulee am na ñuy wax ni yenn saay da leen fay gis ñu ne garab boobu noonu am na lu bëri lu mu àndal encore une fois François neen bu mu déggee loolu yëpp mosu ko woon a xam papa ji ci la ko commencé di ko toppatoo di ko jox ay affaire muy sangu mu ne 2 jours après affaire bu mu ko dalee génnul demul fenn papa ji da ko ne na toog ci biir kër gi mu ne instant yooyu noonu yaram bi moo ngi doon sentir ay affaires yu bizarre comme si dafa ko commencé woon di waaj a feebar wante nee na alhamdulilah dara dalu ko depuis boobu noonu la bàyyi aw sax côté garab boobu noonu. kay histoire François bi nii la jeexee wala man loolu lañ ciy xalaat moom franchement buñ la teree bàyyi man loolu laay wax moom yàgg na dégg ni genre garab boobu noonu dañ koy aaye wante bu dëgër fit ba affaire bi dal ko déjà léegi nag yéen wax la ma loolu xalaat ci commentaire yi ñu dem ci 3e ak dernière histoire bu gën a tillu ci vidéo ok gars yi ñoo ngi ci 3e ak dernière histoire bu gën a tillu ci vidéo bi abonné bu ko dund moo ngi tudd Fatou Mata comme ni ma leen ko waxee chaque jour Fatou Mata yi Fatima yi da ngeen am benn histoire ak jinne il faut ngeen génn leeral mais bref Fatou Mata nag moo ñu expliqué que ni histoire bi moo koy dalee jamono bu mu nekkoon seen village moom nag nee na seen ginnaaw kër am na benn àll bu fa nekk te àll boobu noonu dégg na ci façon histoire bu nekk wante terewul xale kër gi yëpp ci wetu àll bi lañu foowee exactement moo ci punt àll bi wante guddi bu jotee même mag sañu fa doxantu ndaxte magu village bi dañ lay yàgg expliquer que ni jinne yi ñoo moom àll bi nit yi ñoo moom dëkk bi Fatou Mata nag nee na yàgg na dégg histoire boobu noonu wante franchement mosu ko gëm ba benn guddi ci lay gëmee lépp Fatou Mata mu expliquer que ni guddi soosu doon fekkente ni dafa jóge woon si kër cousinam bu mu doon jógee rendre visite seen kër yi soxante wuñ noonu mu ne fa la yendu woon wante dañoo amoon quelques programmes ci dëkk bi looloo tax mu xaw a guddee fekkente ni timis passé na mu ne à chaque fois dafa am benn yoon spécial bu mu jël wante jour boobu noonu ci la décidé aw mooy exactement ci wetu àll bi ndaxte nee na foofu noonu moo gën a gaaw Fatou Mata mu expliqué que ni mu ngi dox muy déglu musique am en tout cas mu ne guddi soos noonu jàpp na ni dara du ko dal ba benn moment bu mu doon dox rek ci la déggee am na ku koy woo mu ne kooku noonu woon na ko 3 fois moom automatiquement ci la tourné wante bizarrement kenn newu fa du nit du xal du dara rek ci la xoolaate côté àll bi fixé ko ndaxte daa mel ni baati fa lañ jóge wante mu ne non mënul nekk nee na ci la kon ne avance wante bu mu tegaate quelque part rek mu déggaat même baat boobu noonu di ko woowaat wante bii ba da ko woo plus de 5 fois waaye neen bu mu tourné waatee xamul baat bi fu mu jóge exactement Fatou Mata neen affaire bi commencé dina ko jaaxal rek ba léegi continuer yoonam wante ba léegi jàpp na ni peut-être am na nit bu koy woo mu ne mu dox rek gën a bàyyi xel wante bii ba baat bu mu ko woowee ci la remarqué benn détail bu garaaw baat bu ko woo noonu baatu tantam la te tantam boobu noonu côté yooyu noonu exactement la dëkk rek Fatou Mata ci la ne lii rek la mën a nekk sama tante moo ma doon woo ne noonu la tourné wante gis ko kenn ba benn moment rek baat bi woowaat ko wante instant yi ni baat bi gën a leer rek ci la xamee ni baat bi mu ngi ci côté àll bi Fatou Mata bu mu déggee loolu mu taxaw rek di xool mooy garab yi
instant yi noonu ci la déggaatee baat boobu noonu koo waat ko mu ne Fatmata kaay bii baat da ko woo carrément mu ne ñëwal te en plus nee na baatu tàntam la instant yi noonu Fatmata ci lay defee benn affaire boo la xamante ni foog naa ne kenn du ko defee si ñun au moins Fatmata nee na bu mu déggee baat yi ci la commencé avancer di dem si côté àll bi nee na noonu la commencé di avancer muy dégg baat di dem ba benn moment rek fekkente ni tuuti rek moo des mu dugg mooy exactement ci biir àll bi bu mu taxawee mu commencé di yëndu di xool wante moment yooyu noonu ci la commencé déggaat tàntam di ko woowaat mais am na benn différence comme si baat bi dafa gën a sori comme si baat bi ci biir àll bi lay jógee Fatmata nee na xaw na hésité tuuti mais kon que Fatmata la tudd dafa bëgg ay affaire ji mu avancé dugg ci biir mu ne mu teg quelque ñaari pas rek fekkante ni dugg na ci biir àll bi rek baat bi woowaat ko mais encore une fois baat bi di gën a sori comme si baat bi moo ngi koy jéem a iri di ko jéem a xëcc moo ci biir àll bi et ça y est noonu ci la comprendre que ni lii c'est pas normal ñu wax dëgg c'est un peu trop tard pour nga comprendre ko lii premier baat bi nga déggee nga war a commencé nga waroon daw bu yàgg. bref nee na instant yii ci la tiitee mu wëlbati ko pour daw génn mooy ci biir àll bi ndaxte xawoon na sori tuuti wante bu ma exactement ci la commencé dégg mooy baat boobu noonu di ko woo wante nee na baat bi bii baat dafa soppeeku complètement te nu mu ko doon woowee changé ndaxte dafa doon yéexantu mu naan Fatmata comme si kuy ëppale mooy tur bi nee na du mu doon dawee tourné wul sax heureusement mu génn àll bi rek daw ba egg si biir këram nee na bu mu fa eggee ci la tëddee automatiquement ba lendemain nee na bu mu yeewoo journée boobu noonu yëpp nekkul mu xalaat histoire boobu noonu ci la décidé dem raconter ko yaayam mu ne démb dégg naa sa rakk ji maanaam sama tànk di ma woo instant yooyu noonu yaay nee na foo déggee mu expliqué ko histoire bi lépp nu mu demee yaay ci la ko xoolee mu ne mais pourtant yow sa tànk ji démb la dem Dakar newu fi Fatmata xen mënu gëm loolu automatiquement mu dem mooy si kër tànk ji fekkante ni yaay yi lu mu ko wax exactement loolu tànk ji ndekete nekk ko foo woon sax ci la xamee ni ndekete di sos noonu ñu ko doon woo ci àll bi du nit te am na lu mu ko doon jéem a fexeel. gars yi histoire Fatmata ni la jeexee ñu waxante dëgg histoire bi mënoon na ko éviter carrément mais bref en tout cas wax la moo loolee xalaat ci histoire bi ak loolee xalaat si ñetti histoire yëpp benn affaire laan di wax boo leen déggee ku leen woo ay guddi bu leen musa toon léegi nag ñu ngi si fin vidéo bi commenté leen Fatmata dawal pour au moins prochaine fois mu daw pour au moins tamit ma xam seetaan ngeen vidéo ba fii ngeen aimé ngeen partagé moo wax leen ba suba incha allah.